cher internet yu syndicalisme point net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. bokk na ci la ca gën a fës yoon bi nag defatik musiba bu rëy ci foofee fa tolloog njongoloor ci route nationale numéro 1 bi lu tolloog fukki doomi aadama ak benn ñàkk seenu bakkan ci ab l'accident boo xamante ni la ko sooke moo di ab camion ak bis ñoo fa dal dee sànjaafuwante di fàttali nag ab accident la boo xamante ni mu ngi am tey jii ci suba accident yooyee nag bi ca mujjoon nag foofee ca diwaanu Kaolack ba juróomi doomi aadama ñàkkoon seenu bakkan tey ji nag procès boobee tey ji lañ koy amal boo xam chauffeur bi ana fan lay mujjee ak mbir moomee di accident yoo xamante ni tàmbaliwaat nañoo bari lool ci yoon wi ba tax ay doomi aadama yu baree bari di ci ñàkk seenub bakkan wax ci beneen jéye boo xamante ni wax ci faatoog xalif général des Baye Fall di Cheikh Jëmbo Fall gannaaw bi mu amee nag ñeent fukki at ak juróom benn moom nag toog na ci xilaafa gi lu toll ak fukki at ak juróom tey ji nag mu déddu àdduna moo fi wutu woon Serigne Modou Aminta Fall moom itam ka ko dal dee wutu xam nañ ko moo di Serigne Amdi Benda Fall nag moom moomee sax dal dinañ koy denc niki démb ci guddi foofee ca sëg yu baax ya foofee ca diwaanu Touba ci ab mbooloo mu néew mu nekk itam beneen xalif boo xamante ni itam dal dinay dëddu àdduna gannaaw bu Thiénaba ak bu Layeen wax ci mbirum politique dem ba ca Géejawaay foofee nag Bougazelli dal dinay génnaat dal di yëkk lu mel ni nag xeme Ousmane Sonko xam ne nag moom moomee lépp li nga xamante ni si lañu koy toppee moom moo ko dal di def te nag amul benn dayo boo xamante ni am na ko ci politique ci réew mi waaye nag teg na ci di ñaawlu anam bi nga xamante ni noonu la ñooñ Macky Sall taxawee ci mbir mi jàpp ne daal dañoo seetaan Ousmane Sonko muy ŋàññi seenu président te loolee nag moom Bougazelli nee na dootuñ ko nangu benn yoon ñu koy dal dee teg rek seenu président faaw rek ñu jàmmaarlu ak moom Bougazelli dal dee yëkkatiwaat ay kàddu ŋàññi nag ministre yu Macky Sall yi nee na daal ñenn ñi daal dañoo incompétent xamuñu dañoo télé la ñu leen doyee mënuñu ko faaw rek président de la république dal di see jëlaat ay matuwaay ngir rek fexe ba ñu mun leen a soppi waaye itam di sàkku rek ñu jëliwaat ñu mel ni Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ñu mel su ko defee nag ñu mun a amal liggéey bu baax a baax loolee nag mu ngi ko dal dee xamle gannaaw ba ñu amal ab conférence de presse coordonnateur Benno Bokk Yaakaar yu Guédiawaye nag ñoom ñoo ko doon amal la ñu doon ñaawlu rek moo di xiiroo bi nga xamante ni gis nañ ko ci département bu Guédiawaye saa su ne nag gis nekk rek yenn ci militant ñoo ngi ngemb seeni poy candidat ci élection yi locales yi ñu dëgmal te nee na ñoom la ñu war a def rek moo di ñu déglu diggal bi nga xamante ni moom la président de la république war a yëkkati su ko defee nag kum fi teg rek ñu xam ne kooka la ñu mun a ànd ak moom liggéey bu élection locale yi ñu dal di koy gagné ci ni mu gën a yombe addu jëmale ci mbirum mbas mi tey ji nag lu toll ak 3032 tests la ñu dal dee def 115 yi nekk ay cas positif 400 yi nekk ay patients guéris 19 yi nekk cas contact 96 cas communautaire 35 cas grave la ñu gis nag tey ji juróom-ñeenti doomi aadama ñàkkaat seenu bakkan ci wopp bi di mbasum coronavirus Sénégal nag ba fi mbas mi duggee ak léegi lu toll ak 1774 ñàkk nañ seen bakkan 72920 ñoom ñoo jot a laaleeg moom ci ñoom nag ci jamono ji 8731 ñoo nekk sous traitement 62414 ñoom ñoo dal dee wér boo dal dee ñibbi mu nekk nag ab tolluwaay woo xamante ni ci mu ngi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale wax ba tey ci wàllum njëg yu cher yi nga xamante ni si gis nañ ko ci depp ci Sénégal yëpp nag loolee tax nag askan wi fi yeewoo fii ci diwaanu Guédiawaye ne nag faaw ñu mbooloo ngir rek amal ab marche boo xamante ni ngir ñaawlu yenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñoo ngi koy dund ci njëg yu cher yi loolee tax nag ñu daal dee xam ne balaa yàgg dara nag daanu amal ab marche boo xamante ni si daanu ko fi amal di marche pacifique ngir rek ñaawlu ko naqarlu seeraayu dund gi waaye itam sàkku rek ci président de la république mu nas si ay pexe gaaw su ko defee nag jafe-jafe boobee mun a jeex xibaar boobee nag ngeen mun koo jàng suñu naataango yi fare ci syndicalisme point net wax ci mbirum tàggat yaram Sénégal nag tey jii bu 16h jotee dina laalek réew ma Togo loole nag ñeel éliminatoire coupe du monde atum 2022 foofee ca diwaanu Qatar 16h lay doon foofee ca diwaanu Thiès seenu diggante ak